auzu billahi min alsheytaani irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiya wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi jàkkaarloo ñun ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye di nuyu mbooreem njabootug Serigne Touba gépp waaye di yëkkati suñu kàddu di ko àddoo fii ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikh Mouhamadul Fadal di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér te yàgg ci kanamu njaboot gi. xam naa ne dañuy ubbi liggéey bi rek waaye li ci des dañ koy bàyyee Cheikh Mouhamadul Moustapha Ndiaye su ko defee mu mottali li ci des te mooy taxawaay bi nga xam ne sëriñ bi amee na ko fii ci kër gi di fi dundal safar gi di ko waajale màggaluk Cheikh Ahmadou Bamba gi te muy liggéey boo xam ne mi ngi ci sàkku rek ngërëmal Serigne Touba waaye ngërëmal Cheikh Mouhamadul Fadal ñuy séentu nag bis boo xam ne bis bu rëy la muy màggaluk Touba nga xam ne Serigne bi ci lañ ko génne woon Sénégal yóbbu ko bitim réew ci kaw ay natt waaye ci kaw ay tooñ muy tukki boo xam ne tukki bu rëy la boo xam ne bari na xew-xew yu bari yoo xam ne lépp ay dars la yoo xam ne mënees na cee jàngat ci dañuy résumer rek waaye danañ bàyyi Sëñ Moustapha mu gën cee xóot dars yoo xam ne dañ ci war a jàngate waaye muy tukki bu rëy boo xam ne li ko waraloon rek du lenn lu dul loo xam ne rek bëggoon a yëkkati kàddu borom bi subhaanahu wa taala mu féete kaw ba faw waaye ak sàmm li nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ak rawale diine ca jamono bu jafe nag boo xam ne ku nekk xam ne tubaab bi notoon na kilifay diine yi ñu ci ëpp waaye Sëñ Tuubaa moom ca fidwa ca jom ja ca ngor ga mu jóg takk ak laxasaayam wan ak njabootam gannaaw ngir lan ngir rawale diine ba kenn du ko fowe ndax jamono boobu dañ ko daan fowe kenn du ko taqal itam kenn du ko naax saayal itam tukki boobu yi nag war nañ cee mën a jàngate te muy safar nag defe naa ne képp ku ko tudd da nga tudd màggaluk Tuubaa tukki boobu yi nag moo waraloon ñu koy fàttaliku muy bi sëriñ bi jógee Mbàkke Baari jëm Ndar daal di wéyale nag liggéey bi am fa daanaka lu jege juróom-ñetti at yoo xam ne ci kaw yi natt ci kaw ay tuuma ci kaw yi tooñ waaye lépp rek mu muñ ko ba dellusiwaat indil ñu loo xam ne njëriñul àdduna la ak njëriñul àllaaxira kon defe naa ne dañ doon ubbi rek doon dugal tuuti suñu kàddu bu defee dañuy jox Serigne Mouhamadul Moustapha Ndiaye bu ko defee mu gën a yaatal waaye Cheikh Mouhamadul Mourtala mii nag moom saa su nekk rek ku nekk xam na ko ci ak taalibe loolu Sëñ Moustapha dina ci ñëw ba tey ndax ku ne xam na ne ci ñaari wàllam yëpp foo ci xool rek da ngay xam ne ak taalibe rek moo leen ñor. mu di ko dund saa su nekk itam di ci xiirtalim itam ak njabootam di leen xiirtal ci ak taalibe di ñu ci soññi saa su nekk waaye di ñu ci joxe nit aw yoon woo xam ne suñu ko toppee rek dëgg toppin danañ xam ne ak taalibe rek moo am solo ak bëgg sëñ bi ndax bëgg sëñ bi mooy ak taalibe nag génnul lislaam kon nag ñu ngi dagaan ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ci kanamu taalibe yi
waaye ci kanamu njaboot gi ñëpp ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi waaye ñaanal Serigne Aboul Baraka mu yàgg fi ak njabootuk Cheikh Mouhamadoul Fadil gépp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma laajte ñu wax ma ko ma ànd ak moom ba ci moom mu génne lenn ci alal jox ko ne ko na ngeen ci tàngal café ak defar ci meew jox ko dongo yi loolu ba mu xalaatee itam ne ñii gënuñu ma bëgg lu baax kon day daal di tàmbali lii nga xam ne mooy guddik safar ci la ko tàmbalee waaye itam maamam ju baax ja sëñ Ibrahima Sey dafa jeexoon takk ci Cheikhul Khadim ba tax na mbooleem njabootam jumtuwaayu sëriñ bi la ko tuddee ñenn ñi ay xasida ñenn ñi jumtukaayu sëriñ bi ndax ku gis Cheikh Mouhamadoul Mourtada waajuram ñu ne la soxna jumaa ji lañ ko tuddee loolu rek doyoon na sëkk mu am ca ñoo xam ne sooroor bi la ko tuddee am xubba am bayaxtu ak yoo xam ne ay nu rahmati ngi nga xam ne mooy teenu Cheikhul Khadim dem ba am Ahmadou Mouhniyane muy taawam Ahmadou Mouhniyane taala ansina am malaktu bi fadlillahi am jaalibatu maraxib am jaawartu am fulku am midaadi am ahbabtu rabbal alamin dem ba tuddee ba fali ak galwaa kon kooku dafa jeexoon takk ci Cheikhul Khadim kon loolu su ko defee mu am sët boo xam ne dafa jeex takk ci xasida yi ba Serigne Mountakha wax ko ne ko am ngañ ci xaas muy ak njabootu boppam gi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Fadil mii ak sëñ Modou Moustapha moomam ñoo jiite kuréel bi ci kilifteef waaye ku mel ne Serigne Xaasim ak sëñ Cheikh Nindi mu Cheikh Mouhamadoul Fadil ak sëñ Abdou Khadir ak njaboot gépp di taxawu di liggéey boobu ngir jëmmi seen maam Cheikh Mouhamadoul Fadil ak Cheikhul Khadim moo waral ñuy jàng fii ay xasaayit di ci sant bu baax nag ku ñuy wax sëñ Maxtar Jenn mi nga xam ne moom moo nekk Hizbut Tarxiya Daaru Xuddoos ndax moo fi njëkkoon na ñëw doon leen tàggat ànd ak itam Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne dongale ci kër gi di mbokkum taalibe waaye bokk ci Hizbut Tarxiya Daaru Xuddoos ñëw di tàggat njaboot gi ba fu ñuy jàngi xasaayit da nga xam ne ñii kat fooywuñu ko te dëggal nañ ko te xasida yi dana dugg ci xol kon ñooñu itam ñaar ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi di leen ñaanal barkeb Sëñ Tuubaa suñu borom barkeel leen kon sëriñ bi foofu rek la tàmbalee di jàng ndax la ma waxoon Sëñ Muntaxa rek wax ko ne ko li may doy ci xasida yi mooy jàmm ba lépp naan sëriñ bi ne ko loolu de gënuma ko bëgg kon nañ ko bokk naan kon loolu rek day wax yoo xam ne wax yu kawe la ndax bëgg Sëñ Tuubaa moom yooyu suwul bëgg xasaay yi ndax dafa waxoon ne dénk naa leen sama njaboot gi ndax teg naa leen ci yoonu siraatal mustaqim duñ réer te duñ leen réeral dénk naa leen xasida yi ndax ñooy samay tànk ay tànk nag ku ci topp dana lay jëm a yeggale fa ca man kon loolu waxi Sëñ Tuubaa la yoo xam ne moo waral Sëñ Murtada di xeeñ ci loolu kon mboolem njaboot gi ñu ngi leen di sant bu baax di leen santale sëriñ bi ci mënoon nañoo nekk ay tuut tànk di xeñtuwoo leneen waaye seen mbindum maam mii nga xam ne moom la ñu bàyyee ba wax karamati xattu yat yi sama karama mooy sama mbindum loxo kon tax ñu ci tàggatu ba yegg ci foo xam ne wax dëgg yàlla ñaan yàlla suñu borom dolli leen wér ak gudd fan ak mucc ak yéene yi nga xam ne am nañ ko ci liggéeyal seen maam suñu borom defal leen ko nañ ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim waaye di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mourtada taxawaay bii mu am ci liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi ak ci yeneen suñu borom yeggaleel ko te wéral ko guddal fanam te muccal ko ci barke Serigne Touba barke Cheikh Mouhamadoul Fadal suñu yéene woon nañ lu ëpp lii waaye nag da di gàtt waxtu wi moo xat te léegi rek ñu dem ci mbir mi ndax tey la tëjtali ñu ñaan ci sunu borom yàlla nañ ko fekkee at yu bëree bëri ci barke Cheikhul Khadim la Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilu doon ñaan nag ñu ñaan ci sunu borom fekkee ko at yu bëri ba ruu nee ndax nee na ruu yëpp ñoo yem ci sunu borom kon ruu gu ci nar a manqué rek yàlla nañu ko sunu borom defar ruu xar wala bëy wala ginaar wala jën te ñu dunde ko te mucc kon kullu aamin antum bi xayri wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. macha allah bu ko defee moom it mu wax taxawaayam ci liggéey bi ni muy demee incha allahu rabbi jërëjëf.
bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Serigne Fallou di tàmbalee ci siyaar bi ñaan yi di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ca wér ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Seexul Xadim rek suñ borom mottali ko ci jàmm ak salaam di ñaanal xalifa Serigne Fallou di Serigne Abo ak njabootu Serigne Fallou gépp ñu leen di ñaanal di leen siyaare bu baax ci bés bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëgmal de bésu màggal gi di siyaare nag Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké mi nga xam ne moo waral jataay bi nga xam ne moom lañ doon saytu ci liggéey bi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Seexul Xadim maamam ak Serigne Fallou ba waajuram suñ borom mottali ko ci jàmm ak salaam ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal bu baax liggéey bi nag bi ko sëñ bi xalaatee ba samp ko mooy benn fanu safar ba fukki fan yeeg juróom benn sëriñ bi dafa waxoon ne nañ ko ki fonk bu baax ca di ki jàng xasaayit di ci def bernde yàlla dogal na nag booba léegi biñ ko tàmbalee ba léegi bis bu set di fukki fan yeeg juróom benn day am njàng mu sell mu bu neex lool ànd ki bernde ba koro njàng mi neex bernde yooyu na xam ne moom la ñuy andi nag man mii maa koy saytu di ko jox mbokki taalibe yi kon nag loolu day lu am solo loo xam si ndax màggal gi daa boole ak cant ak bernde kon nag suñ dee sant bis bu set daa war a ànd ki bernde loo tax ñu ngi sant yàlla bu baax di sant sëriñ bi bu baax ci xalaat bi nga xam ne liggéeyal sëriñ Touba moo ko tax a jóg kon nag ñu ngi ciy sant bu baax di ko ñaanal bu baax suñ borom gën ko fee yàggal ba lépp lum ci yéene ko ci njaboot gi yéene ko ci taalibe yi suñ borom mottale ko ci jàmm ak salaam di siyaare nag ñëpp rek di leen sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ci safar gi ndax fukki fan ak juróom benn du bokkut ak benn bis ñu bari suñuy safar benn bis lay doon wala ñaari bis waaye bisu fukki fan yeeg juróom benn nga koy safar bis bu set boole ko am njàng te kuréel yi lu mat fukki kuréel ak nangam nga xam ne bu jàng bu ëllëgee beneen kuréel yi jàng boole ko bernde yoo xam si mbokki taalib yi ñoo ci taxaw bu baax ba dara manqué wu fi lépp day am mat ci heure bi ak ci joxeen bi kon nag ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci safar gi bu baax a baax di leen ñaanal di ñaan suñ borom mu yàggal leen fi te yàgg koo fekke waaw di sant ñëpp daal di leen gërëm sëñ Mourtada nag moom yéeneem ci xasaayid yi kenn xamul fu mu tàmbalee kenn xamul fu mu yem ndax da koo bëgg lool kon nag nañ ko ci jàppale bu baax a baax rek di ñaan suñ borom ñu fekk ko ay déwéni déwén ca déwén bu ñëw dàq ren ndax noonu la ko sëñ Mourtada di waxee màggal gi moom boroom a ci ñaan kon boroom a ci ñaan nag moom kon xam ne day neex kon nag na ñaan yàlla fekk rek ak tal waaye màggal gi moom dana neex dana xumb ndax ñu bari seen yéene sax mooy jàpp ni xéewal du am te fekk sëñ bi moom kuy defar bisu jàmbur bisam mëtta wax kon nag lépp luñ ci séentu daal ak di ko ci yaakaar yàlla ko suñ borom nangu ci barke Serigne Touba ñi ngi sant ñëpp nag di sant ñi ci jàppoon ñëpp di ñaan yàlla ñu bàyyi ci xel bu baax ba bu déwén ak jàmm ñu gën cee jàpp fu gën koo fonk ci xam ne bëggu sëriñ bi la comme bëggu sëriñ bi la nag nañ ci jàpp bu baax ñu ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp di sant Cheikh Mouhamadou Mourtada di ñaan suñ borom mu yàggal ko fi ci wér di siyaare ñëpp di siyaare jëwriñ yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh